jërëjëf kon ñu ngi leen di dellu ziar di leen nuyuat fii Pathe Diop la ci big deal waaw ñu leen di nuyu nag di def émission bu bess tax émission bu tàng jër mi ngi tudd Miine nga Argentine xam nga Argentine kenn du ko xam da nga koy Miine waaw Miine nga Argentine maanaam ñoom yoo xam ne dañ koy toj ci dëkk bi lii nga xam ne moom la ñuy dundee ngeen koy partagé divisé ko kii émission bu bees la maanaam temps bu heure bu ñu ko mayee ñu ñëw jël li ñu am ci dëkk bi li ñu Miine Wanlén ko Wanlén ni dëkk bi doxee ak avancement ak développement di leen nuyu nag di leen bege bëgg bii yéen ñëpp partagé leen ko kon nag ñu ngi daal di dugg ci biir Wanlén bagage yu sew yi. waaw ñu dellu siwaat di leen wan nag ndeysaan dëkk bi ni ñu fiy dundee ñu ngi ci digg dëkk bi xolu dëkk bi soo déggee noyo de xulio mooy fii ñu taxaw tey fii maanaam jéego def na fi defin goo xam ne la mu am al contre Allemagne ci coupe du monde bu ñu xamee Argentine ba ñemee Argentine yàlla ak fii la parce que fii mooy xolu dëkk bi monument bi ci kaw photo kii moo fi nekkoon STM moom la ñuy wax noyo de xulio maanaam ñu ngi ci diggante Corrientes nu ma leen ko mën a joxee neel ko digg xolu dëkk bi rek boo ne Corrientes ne noyo de xulio fii noyo de xulio fële ba pare développement bi dëkk bi am suñ la filmé lee wan la dëkk bi nga xam ne ñii dañuy liggéey at bu ma ko bàyyi su ma ñëwee fekk naa ci lu bees même ci corona bi fii bagage yi bari newuñ ci woon léegi nag fii moom loo ci dolli def jëm côté bi ay fukki ñi am angle ak ñaar yaa nga ci kër président bi ba daal trois cas la daal dëkk bi daal wax dëgg yàlla ay jàmbaar lañ te taxaw nañ ñoom pour liggéey suñu Afrique nag ñun suñu heureux la parce que ñun ñoo yor or ba yor jamaaja yor lépp ñàkk nag bon président bu baax wala ñàkk ñu jàppale président moo fa ne mais Afrique war naa romb fii 48 millions habitants la xool leen dëkk bi mu mel ni New York mais màjj dana manqué wu fi ñun yor petit dëkk boo xam ne ñuy wa tuddi milliard te mënuñoo defar benn tali bu baax tali bu ñetti oto yi bokk di dem mënuñu koo def tali boo fa gis jàkkaarloo la nañ tase nañ tase fii de boo mbëkkee da ngaa dugg àll bi mi ngi nii ku ne sa daw ngay daw sa voix que la daw voix am bis daw voix am waaw ñun nag Sénégal war nañoo mën a góorgóorlu mën naa ne mënuñoo mel ni léewu tubaab yi waaye nag comme que ci ñun la tubaab yi jëlee ñu développé daal di xamatane tuuti as tuut suñ sones bii di judd war nañoo xam ay tunnel war a xam ay pont war a xam lii mais lu judd rek fekk fa la fa ñoom bàyyi maam bàyyi woon ba kañ ba kañ dëkk bi nag moom ku yaru mën fee ne waaw Argentine gii soxoruñu réewuñu iñaanuñu fii ma taxaw di wax ak yéen noyo de xulio la te bon maye nañ fi loo xam ne bu doon Sénégal la tey nga taxaw ci boori palais ba ñu ne lan la loo fiy wax ak looy filmé fii nag moom dañ ne la xoolal loi appliquée pour ñëpp boo tooñee ñu att li ñuy att doomu dëkk bi boo mandoo ñu bala nga def la neex démocratie démocratie lañ wax ah wëlbatiku nag di leen wax ne émission bi di leen ko suivre dañu wër Argentine nag du fii rek des na ay yeneen buruq jarut ñu leen koy tuddal parce que nit ki kat dañ ne boo koy wan doo ko wax ne ko fii laa jëm li nga xam ne ñooy balee mbalit mi cër bi ñu am mooy ñi ndeysaan sol yu vert yi ñu def ci BA ñoom la ñuy wax bab ci dëkk bi xool leen kaar yi xaaral ma yóbbu leen wan leen kaar yi seen yoonu bopp sëñ bi da ngay jege si suma caméraman yi ndeysaan la gentlemen ñoom sumay caméraman lañ te il faut mu mën a xool caméra bi bu ko defee ñoom ñu gis gis nga kaar bi gis nga bis bi fi muy jaar ak fi particulier yi jaar gis nga bis bi bii ñëw mi ngi nii bii dem da nga naan sens interdit lay dem te kenn du laal sa morom gis nga ko nii lañ ko toppee jëm ba fi autoroute ba commencé waaw moo la ne ñii liggéey nañ seen réew ñii liggéey nañ seen town bële voie bële voie bële mi ngi jël ñeenti oto particulier deux day génn ci kaw ba trois ba quatre fii ci suuf quatre oto na fi génn muy huit oto ñu bokk benn tali bi kenn du dérange sa morom ñun nag Afrique dañoo war a bàyyi naxante bi laa war a sóoli yërëm suñu réew mi dañ yërëm suñu bopp yërëm suñu réew mi parce que suñu jeunesse bi day màgg lii buñ ko xoolee rek war nañoo mën a def ñaari tali yu baax mais jël xaalis bi toog ci yow benn doomu aadama ñu naan ay milliards nga toog ci ak sa njaboot est ce que yow doo fàttaliku ne nag benn bés day ñëw nga daal di nelaw nga faatu pour ñu rafetal kàddu yi parce que boo xoolee réew tubaab bi sax dootoo bëgg a dem toog sa réew amalu la benn njëriñ sa réew amalu la benn importance nga ñëw ci extérieur ñëw ci réewu blanc yi ñii nga xam ne gëmuñu liggéey gëmuñu yàlla gëmuñu yont gën laa avancé président ministre ngeen dimbale ñun laa war a sóoli kenn ñaanu leen dërëm defar leen réew ma def hôpital yi def bërëb yoo xam ne bu fa xool demee xool sedd fi mu toll tey xool lekk yi ni ñu koy publicité tey télé dàll ni ñu koy publicité xool ko mi ngi nii ay publicité boo bëggutoon jënd dàll sax ni ñu ko publicité da nga rafet lekk gi mag donaa ngi nii ni ñu koy génnee ci télé bi dafa rafet da nga dugg lekk fa mu leeral ne lii ngay lekk neexut sax mais développement la
comme ko développement la ñun ñu jëm ko continuer han jël milliards yi ngay jël diko denc di ben doomu adama té bo dé fi ngoy bayyi nga jël milliards yoyu am lo ci défar bok bayyi sa peuple gis nga bis bi xol fi mu taxaw feu rouge ba gi ni tak na ñun ñu am priorité sénégal nak amut feu bu tak dawal ma seut tawal ma jaar ni ndakaru la foye ne sax falé wuñu ko han ngir yalla nak yeen gouvernement bi japp lañ ci nak ñom avancement émission bi nak liñ ci bëgg bolé dafa bari dañ leen yobbu en droit ba ci palais bi nga xol fi démocratie bi nim fi mel waaw bu doon sénégal nak palais ba man mu mëna ne mo fa gëjé bima gëjé station la dana fa dugg ci soutien bi la doon jaar ñu may fay sama bor waye nak bama fa joggé mom ba légui mom xamna jégué ko du yomb té sama grand yi fa nekkon di moyon mo otage bi xawma na ñing fa ba légui wala xolal fi ñaata voix fi ne suma ko wagné mon na 12 voix ci ap aller rek fukki voix ak ñaar fukki auto ak ñaar dañ jaar ni di dem seen yoon car yi taxaw mom moy tourisme yi bo bëggé xam ci dëkk bi dara wala min ci dëkk bi dara yi ngay dag côté beulé fukki auto ak ñaar ba fukki auto ak ñett bu yu bokk ta car yi ba tay dé kon xam nga benn voix bo xamné ñaar fukki auto wala fanwéri auto dinañ fi jaarando te kenn du indi sa morom problème mais kon développement bi ci ñun kan la ñun Dakar dama bëgg nga né ma bi tali lañu mëna def ñent auto di fi jaar wala ñatt centenaire bo fa jaaré deux auto la han ak ban tali la fa xamatuma ben centenaire la fa xam autoroute bi mi ngi non ben yon la ci yek dama ci yek dem aéroport ñibi ci wat té biñu ko bo ci yek paré wut dañu daw ba dugg ci ess ñu né boy bi dama li lañu wara def mané fa ci rox lu yabna nak yu ma rom won yo xamné bon dag dag yi jeexagu ton paré wut ton normal ñu wëlbeutiku nak nañu non kon gouvernement bi vraiment war nañu mëna japp ñu défar suñu réew mais ba paré bolé ci démocratie gis nga fi ñu taxaw di filmer ci souf sécurité police la kenn néwula bul yek wala bul li ngay sét ni ma ci tek sama baram mi ngi ni sen signe ngi ni police fédérale su fekkon né mën nañu wacc na lé danañ leen ko wan motax nak enfin mané ñun nañ gor gorlu yeen gouvernement bi yeen yi né ci kaw Macky Sall xam nga kifa yalla tek mom dang koy nangul do ko mëna bañal Macky Sall gor gorlu jabar nga mais ñi la wër bëgg leneen bëgg la duggal ci kax ngir yalla nga xalaat leen dal leena tek né jëma défar dëkk ba yow défaral rek mais li kat ñu né Macky Sall ko fi défar bayyi mais Macky Sall fi juggé man politiku ba Macky Sall fi juggé def fi dara du luma gënal quoi ci jeune président jeune tek ci xam nga ba bi ñoddi na fa lu bari bayel la fa am nga ñew yegali mais amul lo fa def ñu ne li ci xalaatu Macky la juggé yalla ñu yalla doli sutura doli ñu xewal so gisé ku dem Afrique do fa ñëmé tok parce que li ne fi jamm la da nga dundu da nga ki même bo amul dara yaangi sa jamm da nga jot sa bakkan Sénégal da nga fay am nakar di la ray am mer di la ray pende ma nga fa sa yu xey ñu ne auto diw yek nako camion be recc yek ko parce que ñak organisation la fi de bo déggé soko do ma dama c'est rare moto daw ba dal ci wala lu mënta ñak mais sen sok bu yombut motax bu ñu sogé nga yërem leen wa légui nak kaw gaangi ni xaram baay cameraman mi ñu filmel leen lepp li wër noy wadé xulio li moy noy wadé xulio fé lañ défon affaire Diego Maradona caméra yu ndaw yeengi ni seen ñoo tim dëkk bi tay lo def ci digënté bi ñu la ciix ma nga nalé ci kaw yalla ja Diego nak bimu daf lo ba ñak ko ci lañ ci yokku affaireu xabru balé leen indilon tay pour wax leen min nga argenti li lañ leen ci indilugum bëgg ngeen koy partager yeen sponsor yi yokku leen seen fit ngeen ñew big deal bu soob yalla yalla yobbu nako sax ci aduna fep fuñ ko doon wër day gëna yok rek ku ci soxla sa publicité wala dara nga ñew ñun mën nañ la fekk ba sa place wala bu dee yaa nga ba benen réew mën nga ko yoni ñun ñu jël monté ko te xamné nak dañ ko partager di door view mi ami te xamné li ñoko bok kon sama gaay ñoo ngi def nonu ba prochainement ñu wan leen leneen lu dess li nak nuyo bi la won rek fay gi ñewagut bu fay gi ñewé yeen ñeppay contane waaw Pathe Diop avec big in the house waaw sa sunu nak yeen la bu baxé yeen la bu boné man la jaajeuf sama gaay.